mbokk internet Boss Media TV ñoo leen nuyu di leen ziar ku nekk tur sant waa ñëw nii Fass gannaaw démb ba lamb ji jeexee dina Ada Fass ak Liss Ndiago tey ñu xëy ñëw defal leen ay réaction xool supporteru Ada Fass yi tey nan la ñuy yeewoo ban kontaante lañ am tey ginnaaw bañ daanee Liss Ndiago gaa yaa ngi nii toog gaa yaa ngi nii ceene waaw saa waaw Jordan ñu ngi lay bëggee di la nuyu bu baax a baax barke Sëñ Touba di nuyu waa Fass yëpp di nuyu waa Ndakaaru yëpp barke Serigne Touba combat bi biñu ma nee combat bi taxaw na man dama ne lii du combat gars yi interrogé woon nañ ma fii laaj ma barke Serigne Touba ne Ada Fass moo ko mun aller le tour billaay wallahi loolu laa ñëpp di ko dégg fan laa ko tegoon si doole si bëre Ada xoolal lu mu liggéey du pour sax boo yu ndaw yi wër na Serigne Touba Mbacke Liss Ndiago xama day roy si ñun nii rek barki Serigne Touba Mbacke day roy si ñun nice yàlla yi moo ma tiim billaay wallaay wa taalaahi mais Ada Fass ak Liss loolu du làmb wax naa ko si commencement bi barki leeru alxuraan nee naa lii du làmb barki Serigne Touba Mbacke ñun kan lañ teg suñ bon ñun Modou Lo lañ bëgg nañu Modou Lo mu ma ñu tàngam boobu noonu muy wax tàng boobu barki Serigne Touba grand maa la ko bu ko Ada Fass ne ñoppet barki Serigne Touba nga gis Modou Lo fu sori Ada Fass dafa mun bëre na ñun xam nañ suñu mbër de Modou Lo ñeme nañ ko ku raw Modou Lo xoolal ñeme nañ ko barki Cheikh Modou Kara Mbacké Norey nii amul lu ñuy ragal mooy li Ada di wax rek ginnaawam dafa tàng jër Liss Ndiago bu xamoon barki Serigne Touba du laal day tegg dem billaay wallahi man ñooñu man gisuma seen jàmbaar sax man gisuma seen jàmbaar ba tey su ma xoolee tem gaayaxa da nga soxor wala da nga siisu barki Serigne Touba pimpi waxoon na fi benn wax nee na lan ñaa nga tàng bi lay tegal Ada Fass waaw ne ko ñaa nga tàng bi suulu na ne ko moom kan la ñuy indil tàng ñàng bi moo seet ma ne leen nee nañ miin nañ Ndakaaru jox nañ leen paas jox leen sërite jox leen yóbbal nañ jël waaw jox la paas jox la yóbbu boo demee nettalil nag dañoo waaw yaa am nga pimbi taxawoon na fi xam nga ne waaw ñaa nga tàng bi mooy buntu bi ñaa nga tàng bi jël naa ko suul naa ko neel pimbi kan la may indilaat barki Serigne Touba c'est sans xoolal soxlawu ma ko sans départ quoi mais soxlawu ma ko billaay wallaay xool naa ku dul Siteu sama kanam Modou Lo laa soxla barki Serigne Touba waaw waaw surtout loolu yaa ma gën a noow jël Diop sanga maa rek ñu dem waaw yaa ma gën a xam waaw Liss Ndiago yow loolu benn kii la woon rek benn retrace boo xam ne nii dañ ko doon defaraat rek ndax xam nga tey jii nii maanaam ndaanaan ak gaynde dëgg ak ñeme li ngay def weesuwul nga jóge si Lac de Guiers ba pare xolo booy bi di la fatta nga ne ko kaay sa baay ñëw na te yóbbal la quoi même bu dul dara booy bi dafa ne miin na Ndakaaru mais dafa waroon ne mis naa Ndakaaru moom sibul mu ngi soog a miin Ndakaaru xamoo Liss après nante lay doon xamul tax Ada daf ko def nante du ay caaxaan moom Yacine buubu bi la moo dem moo ñëwaat yaa ma gën a noow mais moom comme booy bi ni mu ko waxee rek sama turandoo dafa ne miin naa Ndakaaru xam na ni Ndakaaru neex na mais amul paas amul yóbbal amul séritia mais dañ ko jox démb waa nice Ndakaaru nag instant nii Ndakaaru Sénégal la instant nii ñun làmb moo ñuy teg bët ñun teguñu bët kenn de barki borom Touba ay Siteu Balla Gaye ku daanu soxla wuñ la te Modou Lo na ñëw ñu bëre ak les saxle ñu ñoo la ëpp ibaadu dàqa la woor dàqa la wirde ay kàc-kàc ngay peer nii kaa ñu bëre ak yow jox la li nga moom na ko ñeme rek bilaay wallaay Parcelles Fass soriwul vedette bi la nee na mu may ñu ko rek tàngam boobu noonu man bu ma jàppee tàng boobu barki Serigne Touba Modou Lo nga gis ko fu sori barki Serigne yow tàng bi ngay maye yow ñun doo ñu ko may de da nga koy teg ñu balaak ko waa Ndakaaru jël Diop sël kontaan nañ de ñëpp tëngëj lañ jógee nag ñëw fii surtout papa Yaro baa ngi nii waaw tëngëj lañ jógee Ada añ jaral ñu ñëw fii nag di ko seet barki Sëñ Touba Mbacke ba Ada champion nga de yàlla na la yàlla waaye roi des arènes bi day ñëw de te Modou Lo lañ soxla nag mu ñëw Modou Lo buñu paree si Modou Lo Siteu na ñëw billahi wala talaay rang la sa leen bëgg a rangalee Liss Ndiago mu gars yi doon wax instant ni daanu na mais sa ay moo des quoi na Modou Lo ñëw baa ñu def ko loolu noonu jàngal leen bëree booy dafa bëree mbapa toj barki Serigne Touba dañ ko bëgg billahi wala talaay léegi baay bari ñi lañ jógee bari ñi côté Sogocim lañ jógee ñëw ba fii barki alxuraan pour gis ka rek mais billahi wala sa ay jàmbaar mais gars yi nekk si deram bi baay di yàq deram rek ay booy bi lii la baay ñuñ baay gars yi mooy loolu quoi ku mën bëri la ñu bañ a gis mais booy bi di ngeen ko nangul te di ngeen ko gën a nangul billahi wala talaay mooy loolu nag waaw mooy loolu noonu rek léegi ma ne carrément booy war na leen boppam quoi
billaay walaay talaay du moom moroomam mi quoi moo leen mën moo loolu lañ soxla instant bii nii non xam nga rek mooy maye chance quoi mooy loolu noonu may na Ama chance may na Boy Niang chance may ko Siteu mooy loolu noonu te Siteu bu mu mujjee may chance maa ko ëpp victoire instant mu ëpp ma ay défaite dañu waxante dëgg rek mais instant bii nii moo loolu nañ waaw dañ koy ñaan si njëkk quoi si njëkk lañ koy ñaan quoi dañu may chance ñu bëree ndax instant bi booy bi yegg na quoi mooy loolu waa jàmm gën nag naas mooy loolu lamb la woon rek barki yàlla lamb la woon ñoo far quoi mais dañ loon ne yee si benn affaire lamb du ay affaire am ñoo de yii nii ay aada da ngaa ragal aada ragalul nit waaw amul kenn ko aada ragal quoi ñoom instant bi loolu lañ leen gëmloo booy bi aada da laa ragal mooy loolu noonu ragal boo xam ne même pas 2 minutes mu daan la ñu ne aada da laa ragal Siteu mi ñuy làq na ñëw Siteu waaw ñoom ñoo ngi làq Siteu booba léegi na ñëw waaw bu ñëwee rek mooy loolu noonu ñu doggali ko waa mais moo loolu nañu may chance bàyyi moo loolu nañu may chance mooy loolu waaw Baye Fall yi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm ñu fi teew ñëpp waaw Ada kontaan na si yéen ñëpp képp koy bëggee Ada ñu ngi lay bëggee Ada luñ koy yóbbee Ada moom xam na boppam Ada kenn du ko conseillé ay defal lii Ada dafa tarbiya bëre jaar si mbapat ak lépp xam lépp kon kenn du ko wax nii ngay bëree moom xam na nu mu war a bëree yaa ngi dégg lamb nag mun nañ bañ a xamuñu Ada quoi yaa pare lañ koy xam gis nga moo loolu muy daw avance bi na jël avance bi bu jëlee avance moo loolu ñu ko mënul daan booy Ada Fass moo ko mën a daan bu bëreeg moom laa la wax mu xam lépp dëgg la bëre Modou leerul Modou wane yóbboo ko fi top 5 top 5 6 laa ko yóbbu 5 fois laa dem top 5 moo loolu demagul top 5 nañu may chance ñu muy may chance barki yàlla booy ba leen ëpp mbooloo moo leen dàq bëre man la sum waay yamuñu sax ñun Fass lañ dëkk daa judd rek mun bëre jour la woon jour buy fekk mbëri di leen defaral lu bu cur fii la fubalee nawetaan kade ak lépp yàggul dara 2018 2017 tey kooku kon boo ko nangul champion yow da ngaa soxor Siteu Balla Gaye ñun waaw ñun couronne lañ bëgg a bëree lu muy wane si lamb am victoire boo xalaat indi na ko fi kon lamb dafa jot man la suma waay Modou Lo may ko chance Modou Lo bëreeg Ada Fass ko moom Modou Lo xam na lu may yow Modou Lo yaa ngi may dégg xam nga lu may wax bëreeg Ada Fass la gënal fop bëreeg Ada Fass moo la gënal fop parce que xam nga ne yow xam nga booy bi boo ko jëlee bii laa wala ñàkk couronne bi na la yàlla dimbali rek nga jël booy bi Ada Fass boo koy jël di ñàkk couronne bi ñun Fass lañ dëkk du ñu ragal Ada bu naree dem lamb di tiit ñu tekki ngembam barki Seydina Mohamed boo ko xamul nag xamoo ko Ada bëreegul si arène bi lu gars yi di gis nii dañuy gis ni Ada bëreegul Ada boo ko toogul seetaan yër ko nu nga ko war a yëree doo xam kii mooy Ndakaaru non da ko waxoon signature jël bu yomb laa lay daan ku la ko wax da nga war a bàyyi xel loolu mën a bëreem ak wóolu dooleem moo tax mu wax ko loolu Ada ñu muy daan ñoo ëpp lis champion la nag góor yàlla la mais dama ne Ada ñu muy daan ñoo ëpp lis kuy dem mbapat ñu lay boole ay ponkal yoo xam mosoo leen gis nga leen di tër nu leen neexee kon kooku bokkul ak lis quoi waxa waaw dëgg a neex quoi lis champion la nag góor yàlla la mais Ada yaa ma gën a xam boo ko xamul rek xamoo ko moo la demee ñun Dakar rek lañu topp